الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. waaw nga xam ne kon si Tafsir Mbacké ni moom yi moo yor ku baax ki di ko jàngal ba muy am juróomi isib. mu jël bay kay waaw mu jël kiiro jox ko mu bind ca baaxoo fudoolan bi shikrillahi xaaliqihim maanaam ma fii lay li baaxoo bi munajati kon loolu day firndeel li nga déggoon ñu ne sëriñ bi muy nekk ci tu tànk ci leetaay na ma yàlla jégal la tàmbalee naa fi la ko julli kon bay di woon koy dox daal di wane ba ko Tafsir xool ne ko waaw kay fonkal te waggar kii mooy kii atta jamono ëllëg wallaahi ndeysaan ñoom mag ñi xamoon nañ ko kon moo tax bi matee dal jàng rek Soxna Soxla bi ñu ko dalalee da koy jox Tafsir Mbacké Dumbe mu koy jàngal ba muy tere juróomi isib la wàcc liggéey boo la ko delloo la koy doo ko delloo Maam Mor Anta Sali. Tafsir Mbacké Dumbe moom lanu Soxna Soxla la. moo Soxna Soxla ñoo bokk ndey baay moo magoon sax nag. ndeysaan moo magoon Soxna Soxla ñoo bokk lépp. ñoo bokk wajuru jigéen ak bu góor. moom danaa ànd ak ñoom njëgg mi rek yu daara la yoroon. fu ñu mës a nekk rek moom it day yor daara yi boppam moom Tafsir Mbacké. kon day mel ne sëñ bi nijaayam moo ko jàngalat. jeex na. nijaayam sëñ Mouhamadou Bousso. waaw maamam daal moo ko jàngal. kon jeex na maam la ci moom. ndax mooy nijaay yaayam. waaw kon di nijaayam. di maamam Tafsir Mbacké Dumbe. alhamdulilah kon nii la def. ci tout tànkam ba sindi di sax bi mu koy bind booba muy jàng alxuraan karim moom sëñ mag bi. fii la ko bind ci nawel gi dañuy dem jël Dakar gi. booba ci ndigalu Soxna Soxla Mbacké la ko binde ndax daa fekk soxna si jàng sayfiya xam nga ko. sayfiya waaw. muslaay la. mu ne ko ndax am nañ ndigalu defal la gu gën a gàtt te ëpp njariñ mu ne ko waaw mu toog ci ran Dakar gi daal di bind sindi jox ko soxna si xool ko daal di muñ ne ko gii waxuma la aar kër gi. waaye mën naa aarum réew. ci yàlla. suñu daaj teg na nag daanañ wax ne ñetti sindi day doy na gàllaaj xëy jàng ko rek jur nga takk dara. ñetti sindi di. waaw ndax xëy jàng ko. doy na gàllaaj. sëñ Ibrahima Bousso sa wajur moo ko daa wax. moo daa wax loolu. ñetti sindi doy na gàllaaj. boo ko xasee jàng jur nga takk dara. ci yàlla. ndax de sëñ bi musul na ci lépp te tawassul na ci ñaan na ci borom te ñaan na ci ëllëg ci këru ëllëg ndax mooy wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidati amin ya allah waxfir lana wa laha wastur maibana wal tuf bina wa bi fil ali allah xanaa tajawaso iya narama nafma lana shawa kontre bana fi barsaqin maa xabrin kullaha wasiran wa min kurubin wa xafi najji allah loolu ba mu deen ci mujj gëla ci boole nag waajur yi waaye soxna si mooy sabab bi mel na ne sax de xeetu wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ñu ngi koy peeseeg falax ak naas yi njëriñ li mu am moom la xaw kun mu'izan lana min sharri famin wa sharri al ayni jeex na xëy na yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalq insihim max jinihim wa sawaati sumbi yàlla moo tax kon sindiidi moom li ñuy wax gàlla dëgg mooy sindiidi léegi li nit ñi wax naan bëgg koo jagleel jigéen ñi nag xanaa kon li ko sëñ bi téléphone ngir Soxna Soxla moo tax ñu jàpp ne góor waru koo jàng jigéen ñi rek lañ ko war a bàyyee loolu moo tax li mu ko téléphone Soxna Soxla tax rek ñu bëgg ko fay leew waaye nag góor a jigéen ko bokk waaw ndigal daa jóge ci Soxna Soxla Mbacké rek yoo tax mu gën a màtt ci jigéen ñi waaw ndax soxna si day jigéen bi ngay wax Sindidi sama xel dem na ci Dalaa'ilul Xayrat. waaw moom très bien moom xam nga parce que Sindidi la boo nga xool moom it sorewuñu maa ngi ciy junj Soxna Jaara nag. jàll Dalaa'ilul Xayrat xam nga soxna si daa mel ne wattu woon na ko jëkk muy dem kër Sëñ Mor Anta Sali. loolu te wuy juróomu sell wi moo ko jàngaloon loolu gi moo tax ma la bi mu koy jàngal bayu dara loo xam ne daal mën naa tax si diggal sa borom sell moom soxna si bayutoon dara dégg mag Mariam ci yàlla waaye jàngal na ko muñ dana xam nga muñ moom mënut a ñàkk ci ki jóg di liggéey ngi yàlla as-saabiriina as-saadiqiina wal qaanitiina wal munfiqiina wal mustaqfina bil ashaar alxuraan ko wax tagg na ñi nga xam ne dañuy muñ ndax as-sabru nisful iman wallaahi moo xam ne inna allaha maa saabiriin kon nis ñu muñ mënut a ñàkk jàngal na ko ni ñuy muñe xam nga ne muñ a taxoon liggéey bi metti ba ak dongo yu bari yi ak maanaam koor gi boole ko dem tool ak di wëgg di taxan di soq di wal di root loolu ku muñut mënoo koo déggu saxoon ci yàlla kon mu jàngale ko muñ dëggu gi mooy ba mu ñëwee dégg naa lépp loo xam ne
li ñu taxana doo ci gis soxna Mariama Jaaratullaah maanaam li muy wane ci biir kër gi loolu lay wane ci biti li muy wane ci biir moo wane ci biti kon mooy dëggu ga ashadqu daa dëggoon na jaamu yàlla gi mooy walxantina fi saray wa diraay mu xat ak mu féex gis nga ñu ne woor gi liggéey bi yàqulu ko woon julli gi liggéey bi yàqulu ko waaye jàng alxuraan boo xaf bi liggéey bi yàqulu ko kon fa mu xate ak lu mu xat-xat du tee mu dugal fa jaamu yàlla gi sëñ Massamba de kon xanaa man maa ngi sama xel a ngi dem ci ne kon alxuraan bu fekkoon daa waa kër sëriñ bi dañ koo jiitu woon kon waskur yi nga moom ay soxna Sowala danañ ci bari lool ak soxna mënut a ñàkk ak soxna Jaar ak ñoom waaw ndax dañ caa taxaw taxawee boo xam ne ñooña lañ def ñii dañ ko def bu dee mu ñit xam naa ne inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu moo xam naa ne soxna Sowala moom kenn du dem bàyyi ko mu xanaa moo tax mu jàngal ko soxna si mu ñu taxoon fii ni mel àll yow fii ba léegi des na àll xam nga ne waaw wallaahi wallaahi nga arrêté ko ñett téeméeri at wala téeméeri at juróom-benn fukk ci gannaaw kon lu meloon amoon na nag ment ami gaynde waaye nag waxañ suma taxaf ilaakal ahad yaa xaf ka min xawfika kulli ahad ragal yàlla gi dëgg bu amee moom luy loolu lay ragal loolu moo daloon soxna si waaye fii xam nga ne àlle woon na trop waaye ñu bàyyi seen i kër jihaad wuti yàlla wala si na jaaxadoo fii na la naat yannam subula na wuy na la maal muhsinin jëfam jëpp alxuraanu karim boo ko xoolee noonu la Mariama melit moo tax kon maa ngi woon ci jaamu yàlla mu xat ak mu féex da koy def waaye mu des nag di génne alal di joxe kan moo gënoon tabe maam Mariama Jaaratullaah soxna si la ko doon ne woon kon de xanaa buntub infaax lay jàngale foofu waaw tabe infaax mooy moom joxe waaw wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin xelit dana dem ci masalul lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ni ko yàlla waxee ci alquran ni mu koy fulee soxna si daa taxawaloon social ci yàlla bi mu ko taxawalee ñu lekk lu tax taxaw mu ne xanaa jàngu leen alquran ji aaya wax yàlla wax ci alquran mu ne wa taxaawanu alal birri wa taqwa wa laa taxaawanu alal ismi wal udwaan na ngeen dimbalante ci yiw ak mbaax te may dimbalante ak bakkar yiw ak mbaax nag dara wiisu alal ji nga am nga bokk sa mbokk julit ndax innamal mu'minuuna ixwa moo tax mu taxawaloon social nga xam ne borom kër yu bari mooy satisfaire seen daara li ñu jox donk yi kon de dañuy wax ne soxna Sowala kon kuy jàngale fit moom mën ngaa yem ci moom ndax Cheikh la daan wax naan ku la mën ci joxe bu ngeen xeexoon it moo lay mën sikkuwut ab ragal du mën a joxe moom fit moo tax mu ñëw ci àll bi taxawal li muy taxawal jihaad dëgg fit a koy def not sa bakkan muñ ak fit mooy tax nga jihaad bàgg ci yàlla subhaanahu wa taala noonu la def nag ba jàngal ko Mariama moo tax man la kon Mariama ku mënoon a joxe la fii la ko doon ne ci yàlla danaan joxe ba li mu yor jeex muy lépp di joxe bu amatee fay ko alhamdulilah loolu mooy ak tab lan tanaalul birra hattaa tunfiqu kon tab dafa am solo alhamdulilah te wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin dañoo doy la yàlla moo tax ñu joxe ndax xam nañ ne yàlla du la wàcc mukk wallaahi wallaahi ku dul fàtte guy de doo fàtte nit moom waaw jeex na léegi guy gu ñu xànc rek loolu lépp nag njàngaleem soxna si la mu des nag jug njël dégg nga si Musaa ni mu koy waxee danañ jug guddi njël waaw di woo soq di rooti di wal lépp ngir lan teel a jóg gi yàlla wax ci alquran ni ñiy jóg guddi di jéggulu seen borom bokk nañ ci ñooñu nga xam ne lim leen as-saabirina ash-shaadiqina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashaar kon njël la wax kon daana jóg njël liggéey li war a liggéey lépp doog a jubli ci boromam nag julli doog def ay lawratam kon dugg na faafa kon de xanaa soxna Jaara mën nañoo àbb li sëñ bi wax ci xoqal bu kaw rek sumtun wujuhun tawilun ba'dahu sha'run wa aslatun an fi waqin bil islam mooy ponk tasawuf wallaahi boo ko amul rek arkaanu bayti jamian la jiitu arkaanu bayti jamian xam ne arbaxatun yaa yu azzazu bu ñu yanu wilayat sumtun wujuhun tawilun ba'dahu sha'run wa aslatun an fi waqin bil islam wallaahi ku ñeme woon la beru wéet waaye ñeme xiif lool loolu sama asalaam ak mii moo ko tàggat ci Mariama ba tax mu tare ko ci kër Maam Anta Sali bu ñu naan université la woon daal jamia boo xam ne jàngal na nag ay mukallaf wax nañ ne di nga dul lim waaye bari na këri diine yi fi jaar ñoo xam ne tey taxawal nañ ay nit topp leen waaw defar nañ ay nanguy addee te ci soxna si lañ ko jëlee moo leen ko tëbb waaw moo leen ko tëbb moo leen defar ba ñuy defar ay nit ñoom ci soxna si la ndax jamono booba daara yi naawel ak daara yi Mbàkke Kajoor ñu fi nekkoon daara yi gën a mag ci Sénégal borom jaamel mii ñëpp dégg nañ ko bi muy dem Mbàkke Kajoor dafa def listixaar daana ñaari daara yi lay def boo ci yàlla tànnal rek muy naawel ak Mbàkke Kajoor yàlla tànnal ko naa Mbàkke Kajoor mu dem Mbàkke Kajoor waaye fii la nasaroon muy borom jaamal kon xam ne soxna si yoroon na xam-xam kon daal bari yaa na fu fi dara nekk moo ko fa def te fekk na la ko fa def soxna Sowala mi la moo ko fa def waaw ndax lan taxawaay bu am solo bi mu taxawoon
maanaam doon jigéen bu noppi am taxawaay bu mag ci boromam waaye loolu du gan ci islam nee naa la boo arrêté jigéen parce que moo njëkk a tuur dara ci islam wallaahi wallaahi waaw kon loolu nag soxna Sumayya waaw Sumayya kon du fi jóg mukk nag faaw muy ragalaat ñi seen ndono di am soxna si daa bokk ci ndono ñoo ñii wallaahi ndeysaan waaw ndax satisfaire na borom këram na Xadija defoon ne sama yoo defoon mu def ko def ni Aïsa def ni Ummu Ayman def mooy di xelal ñi nga xam ne ñooy ay góor ci lislaam gis nga ma am ni ñoo xam ne Muhammad alayhi salaatu wa salaam ci sayfatul Hudaybiya wallaahi waaw bi nga xamee ne gént nañ dem Makka te yàlla sottalu ko te taaba yi mer muy leen nañ fii ko yàlla dogale dañ rendi si naat yi watu ñëpp lang waaye soxna si moo ko ci génne moo ñu ne ko da ngay dem rek rendi yow te watu toog leen dina xaar boo ko defee ñëpp def na ko def ñëpp daa koy seen songu daal def kon digal na ko foofu noonu la meloon moom it doon na ko ci lu bëree bëri doon na Aïcha na meloon ci muñ ak nattu ya ko yàlla tegoon mu muñ ko Mariama nattu ya ko yàlla tegoon ci diggam ak doomam jooju teg na ko soxna si te da koo muñ ba mu jàll kon muñ daal mooy gënoo lu mu gën doon na Asiya tamit Asiya ci tartar yam nekkoon ci sax du peese bi waaw nga xam ne demoon na ba yàlla jay ko moom mu wax ne moom mooy yàlla wallaahi anna rabbakumul a'la waaye gis nga loolu lépp nag yàlla da ci wane lu baax moom faw bala ko nit am rek da ngaa sonn wetti aw ñaq munta ñàkk wallaahi di gën a mas naa fekk sëriñ bi julli mu jël kaala gi moom soxna Mbàkke daa koy dóor ñetti yoon ci gannaaw gi ne ko Ahmadu lii ngay def jaamu yàlla jigéen la li nga bëgg ñàkk moo koy joxe kon mooy dem ci géej gi wallaahi ndeysaan boobu la suñu tubaab xam ne dana dem ci géej gi waaye di géej gi moom xam nga ne lu ko bu ñu doon weesoo ñàkk ñu weesoo ñàkk métti bu gën a suñu tubaab dañ ko ci géej gi kon soxna si teel naa xam ne ko li nga bëgg lii du la ko may ñàkk rek moo la koy may wallaahi ndeysaan mooy xidma waaw kon nag suñu tubaab noonu la def maam jaar noonu la def ba meñ suñu tubaab wallaahi sëñ Massamba moom de xam naa ne sant nañ jotaay bi daal moom xam naa ne bu doon dem ba ngoon duñ ci doyal waaye kon xam naa kàddu yi ñu ciy tëjee rek mooy barab bu toll ne Nawel jombul moos yéen ñi fi nekk di seeti soxna si xam ngeen ne am na ay jumtukaay yoo xam ne bu fi amoon dana gën a jàppandal mbir yi rawatina murit yi nga xam ne ñu ngi buur ci pàkki suuf yi fu mu mën a doon di wutal si barab bi ngir xam ne njariñ dafee nekk te lor amu fi senn saa waaw loolu am na solo ndax barab bi Serigne Touba moo ko feeñaloon bi mu jógee ci géej gi dafa réeroon bi mu ñëwee ci géej gi mu ne damaa bëgg ñu dem defari barabu soxna Aswala Mbàkke ba ñu ne ko Mbàkke day réer na ci saayir mu ne waa baax na lii moom suñu raw ko nettali ne waajuram fekk na ko nee na sëriñ bi dafa wutlu ak buum di natt ci loxoom di natt ba li mu bëgg mu fas ko daane bu ngeen demee ca Dakar ga ci mooy Dakar gii ma leen di wax ngeen teg ko ci talal buum gi mu jëm Saloum ñenn ñi ne goj waaye si moom loolu la wax am na ñu ne dama ne goj ba la wax waaye moom buum gi la wax ne bu ngeen ko taalee mu jëm Saloum fu mu yem rek ngeen di seet lu yàgg-yàgg day gis barab bi nee na ñuy seet di seet bi yàgg am benn jëwriñ dina rukk maam njala yi ñu doon seete ci lu mel ni ak ñu gas rek muy ak kuurug yiir ñu continuer gis bopp bi net fi toll soxna si dara sikku ci suñu sax may nettali nee na ñu ko àlli ko suñu tubaab nañ ko àlli def fa ab càkkaar mu tiim ko am na borom dëkk bu nekkoon fii bu ñuy wax kër magay moomu keroog mu defar càkkaar ba moom lañ jëkk tiimal soxna si ñuy dem di dem ba jamonoy sëriñ Fallu yabal fi ku ñuy wax sëriñ Abdou Assis Bousso di magi sëriñ Ibrahima Bousso ñoo bokk lépp ne ko dama bëgg nga dem Naawel nga gëstu barab ba ñu dindi jana yoo ko wër te nga def ko bardaatub seng sëriñ Abdou Assis ñëw dindi ko daa koy def bardaatu seng ñu dox ay at mu ne ko dindil seng yi te nga tabax ko ban sëriñ Abdou Assis daa koy tabax ko ban bi moom 1975 mu wàcc liggéey sëriñ Abdoulaye indi fi sëriñ Ibrahima Bousso ne ko dellu Naawel boo demee nga dindi tabaxu ban ba te def ko terrasse ciment 1980 la sëriñ Ibrahima woote daje ñu dindi tabaxu ban ba def ko terrasse foofa sax sëriñ bi soxna si war na fa kiimaan ndax bi ñu demee bay kuule jot cooroon nit ñi dañ ne li ñu yoroon daa jeex nañ ko bàyyi ba nawet bi wàcc ñu kuule ko sëriñ Ibrahima ne leen su ma sañoon ñu kuule ko de ñu ne ko loolu daal lañ man mu ne buñ ko kuulewul na jàpp naa ne kon fii du taw wallaahi ñu bàyyi ba nga xam ne ceebu yi jeex na ba anaata yi dugg tawut taw bi di wër rek ki fi nekkoon nag chef de canton ak préfet daan ne nan daje nag laaj xaddi ko ndax sëñ bii li mu wax ci soxna si mel na ne am na waaye keroog bi ñu ko xaddee maanaam ñi ngi àggal midi une heure waaye 5 heures foo jaar ndox la
cey waaw bi ñuy wax ko ne ko lu tax lu mu ne damaa dem ci moom ne ko duñ la bàyyi nii ñoom dugg seeni néeg di seetlu yow ñu defal ak ci fii di nga tawte buñ la xadul bu mu taw loolu laa ko wax. wallaay Sëñ Ibrahima loolu laa ko wax. Sëñ Ibrahima Bousso waaw Sëñ Ibrahima Bousso sa waajur waaw wallaahi kon loolu feeñ na ca ba mu ko defee pare nag terrasse boobu moo fi nekk ba 2012 2013 ku ñu wax si Idrissa Ndiaye jóge Thiès di soppeeb soxna si di taalibeem bëgg ko lool nag ne Sëñ Ibrahima dama laa bëggoon a yeesal la barab bi Sëñ Ibrahima ne ko boo fekkoon ma man ko day ma xoobee ko urus ndax Massa Soxna Mbàkke jaral na ma lu ne weeru koor ci juróomi fan yi la njëkk gisante ak Sëñ Ibrahima waaye Sëñ Ibrahima daal sunu dugub yàgg mu ne ko yow kat Sëñ Tuubaa xamal na ma jotaay bi ni yaa koy tabax ba àgg allahu akbar te waa ji nee na booba li ne ci posam mënut sa transport loolu de mooy tawféex waaw nee na mu ne bi Sëñ Ibrahima ne Sëñ Tuubaa yaa koy tabax ba mu àgg waa ji dafa daanu yuuxu moom ne xam ne dana ko àggale moo ko tax mu àgg moom képp ñëw jébbal si caabi Sëñ Ibrahima doo ko génn moom Sëñ Idrissa Ndiaye Sëñ Idrissa Ndiaye ci yàlla waaw loolu moom weeru koor la weer wii te tolloo juróom fan yàlla nañu yàlla tas ci barkeem waaw rek kon loolu mooy taarix barab barkeem soxna si léegi kon loolu mooy dox ba ndëgë ni bëgg nañ fi daaree Massa Soxna Mbàkke ak këram mool yi ngeen romb ki ma doon woo léegi bi ngeen di ñëw ku ñu wax Sëñ Omar Ndiaye dafay siyaare si daaw ci waxtu yi net koor waaye yor association boo xam ne ay tubaab yi nekk France lañ tuub doon ay murit di ñaari di tabax ay daara ak kër Sëriñ Tuubaa bi ñu ñëwee nag dugg ci soxna si ne ko maa ngi fii doog a dikk waaye damaa bëgg nga ubbil ma bunt bu ma liggéeyee ci yow daal fa aw ñaari junni rof ko ci biir ne ko mooy caabi ji bi mu génnee nag nuyu ma ànd ak xaritam bu ñuy wax Daawuda moom laa xam mu ne kii de Omar Ndiaye la tudd waaye moom day yëngu ci association boo xam ne rek ay daara ma ne ko doon defal daara fii mu yóoxu moom daan ne soxna si li ma ko waxoon defal na ma cey daal dem nag daal del siwaat ca ñeent fukki fan yi rek indi bi lim ne dama bëgg ñu dëggal li ma waxoon mool nañ ba noppi ñu ngi waajal fondation bi kon ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci daara ji ak naan lañ fi daara naal fi këru Massa Soxna Mbàkke naal fi jumaa naal fi defar barab bi suñu saa Bousso bi nga xam ne mook si Bousso bi ñoo bokk waajur te loolu lépp dañ ko naal rek ngir dundal dëkk bi alhamdulilah waaw kon nii la taarix bi barab bi demee alhamdulilah waaw jërëjëf xam naa kàddu yi ngay tëjee rek sëñ Massamba mais xanaa di sant rek bu baax di sant docteur moom yàgg naa dox ci taalibe dipp moo xam Sëñ Ibrahima di fi ñëw di ko siyaare si ak taalibe lañ xam ci moom ak bëgg sëriñ bi ak di xeñtu mbóorum Sëñ Tuubaa waaye loolu nag du ko rëccu Sëriñ Tuubaa daf ne waqdi xawaaija alladi nadamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu wallaahi daan ne nag Tuubaa li xabdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat kon liggéey mënut a ñàkk alhamdulilah kon lii di liggéey Sëñ Tuubaa yàlla nag gën a dëgër gën a am kattan gudd fan lool Massa Soxna amoon téeméer at ak fanweer juróom-ñaar yàlla na ko ci wàll amiin ak yéen ñii nga xam ne yéen a ànd ak moom amiin Bousso parce que Abdou Khadre ne woon ne képp ku siyaare ji Massa Soxna Mbàkke da nga gudd fan da nga barkeel alhamdulilah kon moo ko wax suñu raag wax ne moo ko wax ndax yàlla kon yàlla na dugal seen docteur bi ak yéen ñi ànd ak moom ba liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu yëkkati ko ba adduna bépp teg seen bët amiin Bousso Bale xam ne lam doon liggéeyal boromam fay na ko waaye seen docteur mi yàlla na ko yàlla may kattan googu ci barke Massa Soxna Mbàkke di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex yàlla Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool ba liggéey yëm naal àggale ko ñaan ko ci barke Massa Soxna Mbàkke wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل